dalal ak jàmm Adama Sarr looy naan. ataaya non ataaya amu fi nañ jublu sax ci li ñu fi indi su ma la doon laaj Kër Massar gii lan nga fi def lu fi benn maire mësul def loo xam ne ndaw ñi bëgg nañ ko lan lay doon. mooy le stade municipal de Kër Massar. lan moo la metti ba nga bëgg a taxaw pour Kër Massar am stade. la commune de Kër Massar noo nekk la première commune ou bien la deuxième commune la plus peuplée du Sénégal. suñuy ndaw di génn Kër Massar di dem football yi beneen commune. loolu moom man mii di wax ak yow dama ko yàgg a ñaawlu léegi fan la stade bi toll. boo demee Kër Massar di nga gis ni stade bi sori na. kon affaire yi taxaw na. ñoo ngi koy tabax donc pour le bonheur de la jeunesse de Kër Massar. léegi nañ jóge ci loolu dugg ci leneen ku nekk xam na ne école mi ngi waaj a ibbi fan nga toll ci école bi ak xale yi. semaine bii ñu weesu rek les services techniques de la commune de Kër Massar Nord commencé nañu ay opération de nettoiement d'abord. lan ngeen di pare ci école yi ren pour xale yi. ñoo ngi préparé cette année ci wax dëgg yàlla pour jéem a jox xale yi ay fournitures. lan moo waral nga bëgg doomu Kër Massar yi jàng bu mucc ayib. doomi Kër Massar yooyu ëllëg ñooy nekk kilifa Kër Massar. donc sunu rôle ñun en tant que maire mooy ñu jàppale leen bu baax a baax a baax. mais est-ce que yaa ngi leen di jàppale bu baax. yaakaar naa ni xam nga ci dara. léegi nañ jóge ci loolu ñu dem ci leneen léegi tey jii suñ doon laaj Adama Sarr lan la fi tabax comme lan lay doon. xaw ma ban maire mooy taxaw ne tabaxuma. mais na seen xel dal ci côté boobu parce que tey boo demee Kër Massar fi nga xamante ne moom la ñuy wax Kër Massar village jardin public bu yànj bu mucc ayib maire bi def na ko fa. waaw léegi yow li nga fi wax nii yu pare la wala yuñ commencé M3 bi moom gis naa ko pare na. M3 boo fa demee di nga gis aussi jardin public bu mucc ayib bu rafet bu mag boo xamante ne également ñoo ngi fa nekk di ko def. mais également en face jardin boobu noonu fu ñuy wax église bi chapelle bi nga xamante ne moo nekk en face de la station Total. jardin public bu mel noonu mu ngi fa am te 2026 bu neexee yàlla. On va multiplier ces jardins-là un peu partout à Kër Massar. Mais également, on prévoit de faire des infrastructures sportives comme un terrain basket et terrain handball pour la commune. Mais balaa 2025 di jeex bëgg naa lépp li infrastructure bu mag ñu commencé ko wala mu pare. mais waa Darou Missel moom est-ce que yaa ngi leen di bàyyi xel. poste de santé bu Darou Missel le 10 octobre au plus tard war nañ commencer les travaux. soo paree ci Kër Massar daal naka nga bëgg mu mel ko. jardin si koñ yi ay terrain basket si koñ yi ay terrain handball si koñ yi. aménagé xar kanamu Kër Massar bu ku nekk mun see gis boppam. ah loolu de su amee dinañ sant yàlla. ni may waxee ak yow ñoo ngi tabax poste de santé am la. ba poste de santé yi fi nekk jàpp ngeen si ba nga xam ne jigéen ñi bu ñuy am doom duñ sonn. poste de santé yooyu yëpp boo fa demee tey da nga fekk unité de échographie yoo xamante ne yu bees tàq la mairie bi dajji ko jaglal leen ko. léegi daal pour ñu jeexal ñi ànd ak Adama Sarr mun nañ tëdd nelaw te xam ne yow di nga liggéey. bu fekkente ne résultat wala bilan. infrastructure mun ngeen tëdd nelaw.